assalamu alaykum bokk internet tay dañu ñëw fi ci intercess do leen wone ndog yu am doole yu am solo yu ay jeune yu ambitieux jeune yu baax doon organiser fi diko def chaque dimanche diko jox jaamu yalla tay dañ fay ñëw doon leen ko wone ci fière cheikh ramadan gi ñu nekk kon at taler ngeen ci ñu wone leen li gaay di joxe fi ni شهرا توبة من فضلك إيمان ومحبة يا رمضان يا رمضان اغمرنا يا شهرا توبة من فضلك إيمان ومحبة يا رمضان يا رمضان امنحنا من حلوى الروح داوينا من أي جروح محلى صيامك محلى قيامك الجنة تعطر أنسى السلام عليكم سي فادي ما لي زيار ما يتدو مون جارب صفا ما يتدو باب ابراهيم مانغان deuxième édition donc ñu def ñu rafet lu ko parce que c'est des jeunes yo xamne ñu ngi ci koñ bi et puis voilà nek ñu jeunes yo xamne dañuy nek di roubé tout temps donc c'est des jeunes yo xamne tout temps dañuy prôner pour le développement des parcelles assainies donc ren moy sen deuxième édition et puis voilà c'est juste ben initiative bo xamne c'est à saluer pour moi idée bi mom je peux dire que jigéwul fenn quoi dañoo tok ni rek ñu né même comme yeneen groupe yi ñi téggé chaque mois ramadan pourquoi pas ñun ren ñu def ko nonu lañ togué waxtaan ci au début amuñu won dara nonu lañ togué waxtaan ci rek ñu né dañ koy def ci lañ ko commencer bo ren mo suñu deuxième édition niñ koy doxalé moy ñu tok suñu mbokk jigéen ñi ñew goor yi tamit dinañ ñu xawa jappalé touti mais genre jigéen ñi xam nga li ñuy def rek moy ëpp goor ñi ñoo nekk ci café bi jigéen ñi dal mën na né wañ bi ñom ñoko war di yor café gi nak mi ngi basé manam ci idée gaay ak mobilisation bu reuy manam bo gisé lutax sax madjal bi ñu kii ko parce que madjal manam deug la ga acte bo xamné acte bu yag la mais tayji manam il fallait que manam ñu moderniser affaire yi moderniser café gi manam arrêter madjal gi madjal parce que tayji nit mëna di doxé yor ben 100 francs di dox parce que amna ño xamné amnañ kersa manam nga talal len leket manam ñu russa guéné xaliss taxi madjal bi té hormé amna ño xamné sen amana sen 100 francs bobu rek lañ joron manam sen wara dox pass yi manam légui russ nañ manam gantu nit yi mo ra mën nañ guéné jox la après dox tamit lool tam manam ñu gissé du idée bu normal quoi mo ra ñu mobiliser guéné suñu xaliss xama taxi café gi non bon ça va gars ñu ko gérer hein depuis le début ñu ko gérer parce que bon gis nañ ni affaire ça wañé ko na corona wañé ko na mais n'empêche que parfois mesure barrière ñu ngi fi quoi suñu joxé ndoku dañuy solay gants dañuy solay masque pour ñi nga xamné ñom dañuy dajal di leen jox lek quoi parce que parfois da ngay jox nit lek sax ak corona bi ni du wolu quoi ñom duñ la wolu pour jël sa lek et tout mais buñ la gissé ak ku ne yaangi ak mesure barrière yo sa gel yo sa masque et tout dañuy nangu diko def quoi donc ñu ngi fay dal pour affaire bobu gëna jëm kanam aussi non loolu mo mënul ñakk ci koñ bi na ci am ño xamantene fost nañ la jappalé mais tamit gaay ñu ngi fi ñu ngi door machallah dal dara manké wul ñepp japp nañ ci dal ñepp japp nañ si si yow comme niñ ko xamé rek Sénégal mom nit ki pour mu jappalé la fa nga def dara pour nit ñi au retour mën la jappalé quoi tu vois donc au début c'était difficile ñu ñoo doon def suñu moy carrément kenn jappalé wuñu ci gaay rek leen laaj sax moy lool mais ñu gëm ni ñun lo xamne dang kay maye joxe loy joxe la ala kuli ali dig ci gis ngeenel quoi bo gisé sax man boma xolé xamni manam nimay royé ci la sama morom yeb di royé kon manam boma xolé rek xamni takna gants takna sama masque xama té ñi ngi respecté distanciation sociale ñi ngi respecté mesure barrière yi xama di ñaan nak ñepp nak xama ñukay respecté xamni manam fièvre bi lu am la buñ ko tiaxané di jël suñuy mesure di jël suñuy matuway di raxasu ba set xama parce que li café lo xam dañ ko wara joxé la bu andut ak set rek xama moy lol machallah ñepp respecté nañ ko distanciation yépp respecté nañ ko ñu ngi tak suñu masque yaangi ni yaangi gis ñu ngi tak suñuy gants machallah lepp jaar na yoon daal Thank you.
leen di ziar bu wér wa di leen wax leen dem ci yalla nga def leen waaw xam nga di leen def rek na do waaw li ma ko day ziar wa Sénégal yépp ko naan wa ko mbokki internet yi yene ko gisondo won waaw fi la won ci parcel assani inter 16 ak wa rendi ciegi family ci ndogu am solo bi ñu defon ci wér Ramadan di ñaan yalla yalla ko yalla nangu wa ñun ak yeen di leen jëmi jamono ak ci yeneen contenu